jërë ngeen jëf mbokk yi comme niñ ko baaxoo di defee saa su ne ci seen chaîne bu mag bi di les grands secrets en wolof di seq ak ay waxtaan di seq ak ay laaj ki nga xam ne moom mooy Serigne Mouhamadou Thiaré di yëngu ci wàllum ñaan di yëngu ci wàllum seet waaye di yëngu ci wàllum joxe ay secrets yoo xamante ni day jariñ nit ñi te di ko joxe ci gratuitement saa su ne nag comme ni ngeen ko tàmmee amee rek balaa ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy secret yi wala moom mooy li muy joxe tey dañuy wax ci wàllum actualité balaa loolu it dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan ñi nga xam ne ñoom ñoo koy suivre Serigne bi asalaamaaleykum. alhamdulilahi rabbil alamin waaleykum salaam wa rahmatullah ñi ngi lay delloo nuyoo bu baax di la ziyaara di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan les grands secrets en wolof di seen boo xam ne dañu leen di jox ay njëriñ yu am solo yoo xam ne lépp rek lu ñuy sukkandikoo la ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñu delloo la kàddu gi incha allah. macha allah jërëjëf comme niñ ko annoncé rek ci début bi ci wax ci wàllum actualité nag buñ ko waxee duñu génn fii Touba nga xam ni sëriñ bi fi lay yeewoo li fi actualité rek di marché boobu nga xam ni moom mooy marché Daaru Marnaan nekk foofu ci ancien garage Dakar ñu nemmeeku ni fan yi seen maal bi dafa daanu waa ñi doon liggéey ci marché ba génn di ñaxtu ne sonn nañ parce que foofu lañ doon daanee seeni doole wax ci lu nekk ñi nga xam tamit ñoom ñooy mairie génn nañ ñoom it wax li nga xam te ni moom mooy seen point de vue wax li nga xam ne tamit moom moo am ci ñoom niñ ko jàppee sëriñ bi loolu noonu ban jàngat nga ci am. jërëjëf muy loo xam ne bu ñu xëyee dégg nañ ko ci information yi mbir moo xam ne Touba la xewee diggante commerçant yi ak mairie bu Touba moom nag Touba day dëkk boo xam ne. yiñ fi war a defar dafa bëri lool sax loo xam ne nii da nga naan lii de mairie bi moo ko war a defar waaye nag dafa mel ni ngir ñu tënk ci rek boo demee ci grande mosquée bu Touba jumaa ju mag ji danga gis tali yoo xam ne digganteem ak jumaa ji matul sax 300 mètres day melokaan yoo xam ne dafay ruslu lool maanaam ci dëkk bu sell bi di Touba te muy doon loo xamante ne lu ñu war a defar lu ñu mën a defar la mas naa fee ànd ak nit koo xam ne naar la bu jóge Maroc yàggul dara li may wax fan yi passé rek la yàggul mu am fu mu doon jëm ci biir Touba mu nekk première fois muy ñëw Touba xamu fi dara waaye nag ma bokk ak moom waruwaay di ko yóbbu foofu dañoo romb bi ci biir jumaa ji ndeysaan muy film ñu àgg ci côté boo xamante ni nam mel doy na waar lool sax ma am ci kersa ndax c'est la première fois muy ñëw Touba te da ngay gis foo xam barab yoo xam ne digganteem ak jumaa ji du mat sax 300 mètres nga gis na fa ndox mi di taawee na nga xamante ni daal moom du yell du bokk ci warmatu bokkul ci taaru Touba ci loo xamante ni maire bi moo koy war a taxawee te itam mën na ko ndax budget lay am li ma bëgg a wax foofu rek mooy segam amuñu lu dul jumaa ju mag ji te jumaa ji ngay gis barab yoo xam ne barab yu ko jege lool la di ay yoon di ay tali yoo xam ne lu ñu war a mën a defar la ñu koy seetaan muy mel noonu segem ña war a defar ñoo defarul loolu bu ñu defarul ab marché itam du ñu bett donte defar marché bi nag lu war la ci ñëpp ci mairie bi moo tax mu doon dëkk boo xam ne daal xëy na nag mën naa am yaatuwaay bi nga xam ne bu dee Dakar dañuy gis commune sangam commune bu nekk day am maire ba fa nekk bu doon Touba dañ ne quartier Madiana day am meeru boppam quartier sangam am meeru boppam loolu tam mën naa doon loo xam day gën a yombal liggéey bi waaye xëy na dëkk bi ni mu yaatoo ak lépp ñu kii ko yu mel noonu daal xam naa gàllankoor yi bëri na lool waaye nag lu mu ci mënti doon moom ñëpp ay taalibe bi Sëriñ Tuubaa la bu ñu waxtaanee rek danañ déggoo ndax entre murit ak murit moom jàmm rek a ci war a am daal ay réeroo waru cee am ndax noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon macha allah dégg ngeen ni mu ko waxee macha allah dégg ngeen ni nga xamante ni noonu la développé idée yi ci loolu nga xam ni xew na ca marché Daaru Marnaan te muy loo xamante ni nii kenn rafetluwu ko ndax am na liggéey yoo xamante ni nii maire moom moo ko war a def warul sax xaar ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee di génn di jox xar bi baaraam ngir mu defar ko waaye nag sëñ bi comme ni ñu koy baaxoo defee ku wax marché wax place wax tamit kër te à chaque fois question yi nga xamante ni moom lañ lay laaj wala secret yi nga xam ni moom la ñu bëgg nga joxe ko dañ koy référé woo ci actualité marché yi des fois da ngay gis marché yi di lakk des fois ngay gis marché yi nit nekk am place am di fa am ay jafe-jafe des fois sax dañuy wax ni da ngay dëkk ci place boo xamante ni du palaasu nit waaye palaasu jinne la comme ni ñu ko mën a waxee sëriñ bi loolu ci kër yi ci marché yi ci place yi nan la nit mën a def ba wattu palaasam nga xam ni yooyu du fa am waaye it ku fa bëgg a def lu ñaaw yàlla mën na koo bañ a sottal est-ce que loolu ñaan mën na ci dara. jërëjëf xam naa laaj bi de bokk na ci laaj yi gën a am solo ci laaj yi ndax léeg-léeg da nga gis koo xam ne
day am place barabu liggéeyukaay investir ci loo xam ne valeur ay millions lay doon xëy jékki-jékki rek ñu ne la place ba dafa lakk ba jeex yooyu nag bëri na yi koy sabab mën naa doon place boo xam ne dafa am borom su ma nee dafa am borom mooy dafa am lu fa nekk lu mel ni jinneeg yu mel noonu ay shayatin te saytuwoo ko wala bàyyiwoo ci xel ndax am na place yoo xam ne sax bu fa loolu dëkkee mën nga faa defi ñaan ñu jóge fa bokk na ci itam li koy sabab ndax mbir mu nekk dafa am yu koy sabab ba pare nag boo ci waxee ba pare soog a indi li nga xam ne nag moo la ciy mën a dimbalee bokk na ci ñu ci bëri ci suñu mbokki commerçant yi ñu baal ma waaye lu mel ni azaka dañ koo fonkul loolu nag soo amee mbir la moo xam ne faaw mu génne imma nga génne ko ni la ko sa borom digalee wala mu génn wala suñ borom génnee ko ci anam koo xamante ne maanaam du la neex yooyu borom xam-xam yi dañ koy faral di wax kon asaka lu mot a fonk la lu mot a bàyyi xel la nga di ko génnee dana la dimbali ci xeeti yàqu-yàqu yooyu nga xam ne en général bu ñëwee rek day généraliser lu yàq lu baree bare waaye nag xalaa kulli xaal bu fekkee da nga yor barab wala nga nekk ci kër bëgg suñ borom musal la ci lépp loo xamante ne aw ay la lu mel ni sàcc ndax loolu tamit bëri na loolu li ñu koy nemmeeku dajji nañ place sangam tey rek ci revue de presse yi am na kilifa gu mag goo xam ne dajji nañ këram gu nekk Dakar ñu dégg ko ci actualité yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la dinañ leen jox secret boo xam ne képp koo xamante ne def na ko moo xam ci kër nga ko def moo xam ci place barabu liggéeyukaay nga ko def incha allah suñu borom dana la musal ci sàcc dana la musal tamit ci li nga xam ne mooy ak lakk-lakk incha allah da ngay bind ayatul kursi yu ba mu jeex mooy aaya bi gën a màgg ci alquran boo noppee nga teg ci qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyan ma tad'u fa lahu lasmaa'ul husna wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna zalika sabilan wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbiran aaya baa ngi noonu nga bind ko benn yoon boo noppee nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam lii ngay bind bu ko defee insha allahu taala nga takk ko ci biir kër gi wala nga takk ko ci place ba ci kàttanu suñ borom incha allah yàlla mën na laa musal ci lakk-lakk mën na laa musal ci li nga xam ne mooy sàcc naka noonu itam 35 basmala Sëñ Tuubaa nee na boo ko bindee ci barab suñ borom dana la musal ci ay xeeti sàcc xeeti defkati ñaawteef yooyu yëpp yàlla dina la ci musal incha allah. macha allah kon dégg ngeen noonu nga xam ni noonu la ko waxee képp koo xamante ni yor nga place wala nga yor kër bëgg yàlla aar la ci jafe-jafe yi nga xam ni moom mooy ay wàllum lakk-lakk wala muy am ay jafe-jafe wàllum daanu ay màbb yooyu yëpp képp koo xamante ni am nga place bëgg yàlla ñagal la ko comme li mu ko waxee rek moom ni mu koy tàmm waxee addu'a silaahul mu'minin ñaankat mooy ngànnaayu jullit lii nga xam ne joxe na ko muy secret yi nga xamante ni wax na ko ni moom ngay jël nga def ko soo ko defee ci sa place rek yàlla mën na la cee dimbali kon mbokk yi foofu la ñuy tàggoog yéen ci laaj bi nga xam ni moom moo nekkoon laaju tey di leen wax rek ni képp koo xam ni bëgg ngaa jokkoo ak Serigne Mouhamadou Thiaré mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro yi nga xam ni moom lañ leen affiché ci suuf wala nga daal di ñëw Touba fekk ko foofee ca Touba Madiana jàkkaarloog université Cheikh Ahmadoul Khadim jërë ngeen jëf. Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ne day dooleel góor may ko doole may ko kàttan lool góor gi bari doole lool te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen la ko dee ko ba max Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom waaye nag am na traitement pour ndoxum siti jàppale leen ci ndoxum siti jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg maanaam di leen seetal waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar bi nga xam ni moo lay may bayree waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg jaaro boobu la ñëpp di wër moom mii moo koy defar moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba Madiana 1 Dakar rond-point 26 cité d'Amel ba noppi nag da lay livrer partout wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14